jullik farata dana ko teewal mu rafetal njàpp ma rafetal toroxlu gam war a toroxlu ci julli ga mooy teewlu gaag ya ca aju rek matale rukon yaag mboolem lu mu war a matale ci julli gi daal mu góorgóorlu ba matale ko amul benn jullit buy def loolu lu dul ne rek julleem googu doon na luy far la jiitu woon ci ay bàkkaaram nga xam ne Seydina Usmaan daa wax ne daa dégg ci yonante bi mu wax loolu yi mu ne amul benn jullit boo xam ne waxtu jullit dana jot mu daal di rafetal njàpp mu sell daal di dugg ci julli ga julli ko itam nam ko war a jullee matale teewlu ga matale mboolem ponk ya muy rukon yaag la ci aju lépp mu matal ko nee na amul benn jullit buy def loolu lu dul ne julleem googu yi far na mboolem la jiitu woon ci ay bàkkaaram waaye nag niñ ko waxe woon ci ginnaaw rek julli moom buñ nee day far ay bàkkaar it bàkkaar yu ndaw yi moom lañ wax moo tax mu teg ci maalam tuta kabira li fekk nit ki indiwul bàkkaar bu mag bu dee bàkkaar bu mag moom boroom xam-xam yi dañuy wax ne tuub rek mooy tax nit ki am xelam war a dal ci ne yàlla jéggal nag ko nay ni tam loolu muy far googu julli gi di far mboolem la jiitu woon ci ay bàkkaaram loolu diirub jamono la li fekk nit kaa ngi julli rek li fekk nit kaa ngi dund rek ngeneen loolu mën na koy am ci julli ku nekk saa bu julli jotee rek jullit bi kon na góorgóorlu ci jéem a sellal njàpp ma la ca war lépp ci laab gaag yooyu mu matal ko julli gi itam mooy teewlu ko kem kàttanam fexe dara bañ caa manki bu ci sëlmalee rek na xam ne kon dugg na ci xadis bi yonente bi wax julleem googu far na mboolem la jiitu woon ci ay bàkkaaram loolu itam kon day wane ngëneelul julli ñu jàll ci bunt bi ci topp mu mel ne daa jegleel jullik suba ak jullik takusaan ay ngëneel an abi muusa radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala man salla albardayni daxala aljanna muttafaqun alayhi jëlees na ci abi muusa yàlla na ko yàlla doole gërëm mu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa wax ne ku jullik suba ak jullik takkusaan day dana dugg aljanna ñaari julli yooyu dañuy wax ne li tax ñu bare leen lool yi mooy dañuy ñaari julli yoo xam ne dañoo nekk ci waxtu càggante ci misaal bu dee jullik suba li ci ëpp mën naa am mu fekk nit ki ci ay nelaw nga xam day mel ne waxtu woowu nekk ci nelaw day neex lool ci bakkan nit ki nag not bakkanam jóg dem joxe julli gi loolu day doon daraja ju rëy bu dee waxtu takkusaan itam day waxtu nekk ci yitte yi nga xam ne benn nit kaa ngi doo ko gontu jëm ci yitte yi mbaa sax mu fekk ko ca waaye nag mu bàyyi yitte yooyu yépp nag jéem a matale waxtu julli loolu itam day aajowoo ak gëm gu mat sëkk xëy na moo tax boroom xam-xam yi waxee ko noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku julli ñaari julli yooyu muy jullik suba ak jullik takusaan rek kooki daxalal janna dana dugg aljanna muttafaqun alayhi an abi zuhayrin umar ibni ruwayba radiyallahu ta'ala anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam yaqul lan yalija an-naara ahadun salla qabla tuluu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha yaani al-fajr wal asr rawaahu muslim jëlees na ci abi zuhayra Umaara ibnu Rayba yàlla ko yàlla doole gërëm mu wax ne dégg naa ci yonent
sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne ku laabe ci biir këram daldi dox nag jëm ci benn ci néegi yàlla yi te dara taxu koo jóg lu dul rekk ngir jéema julli ji farata ji nga xam ne yàlla moo ko waral ci moom kooku fi dey jéegoom yooyee muy jéggi jëm ca jàkka ja benn jéego bu nekk benn ba dañ ko ci sippil ay ñaawteef ba ca des ñu di ko ci yëkkatil ay daraja xam ne xadis boobu kon wane na ngëneenul dox jëm ci jàkka nga xam ne ki nga xam ne waxtu julli jot na mu daldi jàpp mu daldi laab ga ko war daldi dox nag jëm ca jàkka ja benn jéego bu mu jéggi benn ba danañ ko ci jéggal ay ñaawteefam ba ca des nag ñu di ko ci yëkkatil ay daraja benn jéego bu mu jéggi rek benn ba ñu yëkkatil ko ay daraja ba ca des ñu jéggal ko ci ay ñaawteefam am na beneen riwaay boo xam day wax ne ci benn jéego bi rek ci lañ koy dajaleel ñaar yépp xam ne bu jéggee benn jéego rek ñu jéggal ko benn bàkkaar yëkkatil ko benn daraja bu jéggiwaatee beneen ñu def noonu ba keroog muy àgg kon loolu bokk na ci liy wane ngëneelul dox jëm ci jàkka wa an abi hurayrata radiyallahu ta'ala anhu anna rasulallahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam qaal ala adullukum ala ma yamxu allahu bihi alxataaya wa yarfacu bihi addarajaat qaalu bala ya rasul allah qaala isbaagu alwudu'i ala almakaarih wa kathratu alxutaa ila almasaajid wa intizaaru alsalaati bacda alsalaa fa dalikum alribaat rawaahu muslim jëlees na ci abi hurayrata radiyallahu taala anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa masa wax saxaaba yi ne leen ndax duma leen tegtal loo xam ne yàlla da ci fare ay ñaawteef di ci yëkkatee ay daraja saxaaba yi daal ne ko aha kay yow yonente bi yàlla bi loolu kay wax nu ko li nga xam ne yàlla da ci yëkkatee ay daraja da ci sippee ay ñaawteef kay wax nu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa dee limal ñett ba ca jiitu mooy matal sam njàpp ci jamonoy tartar maanaam fexe ba saa bu la jàpp waree nga def ko waaye rawatina ci jamono ji nga xam ne faaw mu aajowoo xeex ak bakkan ni ki bu doon jamonoy sedd lool nga xam ne faaw nit ki not bakkanam ngir mën a jàpp na mu ware waaye jamono yoo xam ne xëy na ndox manqué naag yu demee noonu nit ki war a jaayante bu baax ngir matale boog njàppam yooyu loolu mooy bi mu ci njëkkali muy matal jàpp saa bu la waree rawatina ci jamonoy tartal mooy benn bi ci jiitu ñaareel ba nag mooy baril say jéego jëm ci jàkka baril say jéego jëm ci jàkka bari la dox jëm ci jàkka mooy ñaareelu lim ñetteel bi nag mooy néggandiku ak julli ci gannaawu julli ba noppi toog nag di néggandikuwaat julli ga ca topp dañuy wax ne bu dee koo xam ne am na ay yit waxi ko waaye koo xam xëy na xam na ne toog ci julli gi toog di xaar julli gi du ko wàññi dara toog di teewlu ak a xaar julli googu yi loolu day ngëneel lu yooyu la leen yonante bi limal ne leen yooyu de yàlla da ci faree di ci yëkkate ay ñett yooyu ne bi mooy jéematal sam njàpp saa bu la waree rawatina ci jamonoy tartar ñaareel ba nag mooy baril say jéego jëm ci jàkka ñetteel ba nag mooy néggandi ko ak julli ci gannaaw ak julli kon gis nga ñett yooyu yu mata fonk la an abi hurayrata radiyallahu ta'ala anhu anna rasulallahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam qaal laa yazaalu ahadukum fi salaatin ma daamat as-salaatu tahbisuhu laa yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa as-salaat muttafaqun alayhi jëlees na abi hurayrata yàlla na ko yàlla dooley gërëm mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xam ne day fi mu toog julli dong moo ko fi téye xam ne xaar julli rek moo ko téye dellu ci yitteem kooku jataay boobu mu toog di xaar julli googi day na xam ne mi ngi ci ak julli maanaam ñu ngi koy bindal tiyaaboy kuy julli te daraje julli lay am mu ngi koy julli ci
jàkka ji ba noppi toog nag di néggandiku ko ca des li feeg waxtu woowu da jot rek li feeg julli googu da jot rek xam ne moom julli gi muy xaar dong moo ko tee génn moo ko tee doxay yitteem xaar googu muy xaar julli gi diir boobu yépp dañ koy bindal tiyaaba kuy julli kon loolu day wane ngëneelul julli ak ngëneelul néggandiku ak julli alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim يا خير ضيف بالبسر والمدي أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير بالبسر والمدي أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نونغي أم بكتي دي dellu siwaat ci jotaay xam-xam yi nga xam ne muassasatul wafaa bi xuquqil iman moo koy taxawe diirub koor gi di fi dalal ay boroomi xam-xam ñuy waxtaan ak nun ci ay fànn ak i tem yoo xam ne yu amal solo askan wi la te jii nag di talaata di fukkeelu fan ak ñett ci koor gi ñuy am mbégte di dalal sunu gan gu tedd di sëriñ Ahmadu Tuuba ñaan bàyyi ko ba Dakar incha allahu taala tey jii moo fas yéene ànd nun ci jotaayu xam-xam bi thème bi nga xam ne moom la fas yéene waxtaane ak nun nag tey moo di anzimatul as'ar fi Sénégal muntul istiqlaal xatta yowmina hada maanaam tëraliinu jaay ak jënd ci réew mi dale ko ca ba ñu moomee sunu bopp ba sunu jonnuy tey tem bu am solo boobi la sunu gan gu mag gi fas yéene waxtaane ak nun tey muy tem boo xam ne nag bu mu xam la bu mu dund la boo xam ne lu bari ci ak dundam ci la ko def ndax moom mi commissaire aux enquêtes économiques la kon waxtaan wi mu war a waxtaane tey domaine am la lu mu xam la lu mu miin la ni ñu ko baaxoo defee rek bala ñu ko jox kàddu gi ñu xam la tuuti ci ay jaar-jaaram ngir laltaayu ko waxtaan wi moom sëriñ Ahmad Touba ñaan nag ci ñaari njàng yi gën a miin fii muy njàngum alquran ak njàngum tubaab mu ci ne yàlla def na am na ci ay jéego yu am solo yu mujj séqi bu dee ci njàngum alquranam mi ngi ko doore fële ca Ziguinchor ci benn daara ba nekk foofee fële njëkk a tàmbali njàngum alquranam waaye li ëpp ci am njàngam nag mi ngi ko def ci daara ju mag ji di daara xisbu tarqiya daara xisbu tarqiya def na fa lu tolloog 15 ans muy fukki at ak juróom yoo xam ne ci daara ji lay yëngu ci fukki at ak juróom yooyu am na ci juróom benn at yoo xam ne ci daara ji la ko féete woon doon tarbiyawu boole di jàng alquran ak xam-xam ba egg sax di ko fa jàngale ndax bari na téere Sëriñ Tuubaa yoo xam ne
jànge na ko ci daara jooju bay te itam jàngale na ko fa bokk na ci lu mel ni tasawudu sixaar nahju xadaa il xaaj jawharu nafis mu layinu sudur mu nawiru sudur ak téere yu bari yoo xam ne sëriñ bee ko bind moom mii jàng na ko ca daara xisbu tarqiya te it daana ko fa jàngale bokkoon na it ci nga xam ne daanañ yëngatu ci wàllu njàngum xasida ci ay kuréel ndax kuréel gu mag gi nga xam ne moom mi jamono yi mu nekkoon ci daara ja ci la bokkoon doon ku yàlla mayoon ci wàllu xam-xamu daaj yi ak cosaan yi daana ca yëngatu daa ca tàggat ay mbokki taalib yoo xam ne ñu ngi woon ci biir daara ja kuréel gi ñu wooyee kuréelu tut tànk moom mii moo ko njëkk a jiite ci biir daara xisbu tarqiya ci jamono yooyu mu nekkee foofee moom mii mooy njëkkoon a jiite kuréel gi ñu wooyee pib yi muy ñooy tut tànk yi ci loolu sax ci atum 1992 am na benn prix boo xam ne si ne daara xisbu tarqiya tegaloon na ko tut tànk yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njàng mi ci biir daara bi nekk ci réew mi moom mii moo jëloon prix excellence ba kon yàlla def na ci wàllu googu am na ci ay jéego yu am solo yu mu ci seqi waaye itam bu dee ci njàngum français itam bi nga xamee ne def na njàngam mu suufee mooy ibtidaaiya ak i'dadiya ba yàlla dogal mu am baccalauréat ci la dugg ci daara ju mag ji di université Cheikh Anta Diop département anglais fa la doon jàngee ba am fa maîtrise en anglais fa am njàngam ba am fa diplôme bi ñu wooyee DIA muy diplôme bu am solo foofee ca daara Cheikh Anta Diop fa la ko amee ginnaaw ba ci la dugg ci école normale supérieure fa la ba am fa diplôme KS te mooy certificat d'aptitude secondaire bi lee mu génn jooju bañ ko affecté ko fële ca lycée waa Wunde Njaay ca Bakel yàlla def laata muy dem pour jàngale ji foofa ci la admis concours ENAM yàlla def mu dugg ci école mag boobu école d'administration ENA fa la jànge ba am fa brevet ENA promotion bi génnoon 2007 2009 moom mii ci la bokkoon waaye yemut ci loolu ndax génn réew mi dem ba bitim réew fële ca Corée du Sud ba fa tam jàng ba am fa master international trade and business muy fële ca Corée du Sud fa la amee master boobu waaye itam amaat na beneen master en droit des affaires fiscalité yooyu itam bokk na ci diplôme yi nga xam ne am na ko jamono ji ñu tollu sax mi ngi def benn doctorat en relation internationale ñaan ko suñu borom defal ko ci tawféex mu eggale ko ak jàmm waaye itam ci wàll gi nga xam ne ci la war a waxtaan yàlla def na am na ci ay jaar-jaar yu am solo yoo xam ne am na ko ci biir réew mi ndax nekkoon na adjoint chef de service commerce bu Saint-Louis du tolloog ñeenti at nekkoon na ko foofee ci adjoint ginnaaw ba sax ci lañ ko def muy chef de service commerce bu Koungheul nekk na foofu chef de service ci Koungheul lu tolloog ñetti weer waaye tam fële ca Dakar nekkoon na fa division contentieux lu tolloog juróom benn weer ginnaaw bu mu génnee jàngi ba ñëwaat tam ci lañ ko def muy chef de service régional de commerce de Diourbel région Diourbel bépp lu aju ci wàllu commerce moom mi jiite na ko lu tolloog juróomi at commencé ci atum 2015 ba 2020 ba mu jógee Diourbel nag ci lañ ko indi foofee mu nekk chef de service département Pikine lépp lu aju ci wàllu jaay foofu ci biir Pikine moom moo ko jiite woon jamono ji ñu toll nag moom sunu gan gu tëdd gi di Ahmad Touba Niane moo nekk di chef de service régional de commerce de Dakar ak li nga xam ne moom la
itam ci rajo yi rajo Daaru Mooti FM moom da koy def direct fii ñu wax ak yéen mi ngi koy jàllale dana ko tegaat itam bu 14h jotee dana tegaat waxtaan wi rajo Bawol Média dana ko teg 14h di ko teg 18h rajo Fawzayni FM dana ko teg 20h rajo Touba Fall dana ko teg 8h rajo Mubarak FM dana ko teg 21h rajo Benno FM dana ko teg 17h rajo RTS Touba dana ko teg 10h30 rajo Lamp Fall FM dana ko teg dana ko tegaat 15h bu jotee 15h30 rajo Jant bi FM dana ko teg 16h rajo Leer gi FM dana ko teg 9h rajo UCAB FM dana ko teg 9h rajo RFM itam dana ko teg ci waxtaan woowu ba kon loolu képp koo xam ne bëgg ngaa topp waxtaan wi rek boo demee ci rajo yi wala ci site internet yi da nga ko ci mën a am incha allahu taala kon ñu fas yéene jox kàddu gi rek Serigne Ahmadou Touba ñaan mu fas yéene dikk ak nun ci tomb bu am solo bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq defal nu ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu waa Daaru Muxti yëpp di jiital ci nuyoo bi nag xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ñaan yàlla mu gën a yokk fanam gën a guddal fanam te gën koo wéral di nuyu xalifa maam Thierno Ibrahim muy sëñ Xalil tam di ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal it gudd fan ak wér di ko ñaanal it kilifa diine yépp ci biir Daaru Muxti ak Tuuba ak ci réew mi yépp maa ngi nuyu itam Alwafa kilifa yi ko ŋànk te ñoom ñu dalal ma te dalal gi it ma jàpp ni tawféex ju réerée la ci ñun ndax loolu daf ñuy gën a soññi sëñ Tuba dafay wax ni yaa ma'shara shubaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal sëñ Saaliyu Mbàkke wax nañ ni daana wax naan àddina loo ko dencal rek dina la ko laaj mu mel ni bésu tey bii dafa dugg ci loolu ndax jàppuñu woon ni dees nañu laaj ci barab bi loolu kon mel na ni ndaw ñi faw rek ñu koy bàyyi xel kon nag maa ngi nuyu mbokk yi koy seetaan yëpp di ziyaare ñëpp rek waxtaan wi nag tey comme waxtu bi dafa gàtt dafa jëm ci les régimes de prix au Sénégal des indépendances à nos jours maanaam comme ni ko bu baax ki waxee muy tëralinu njëg yi ca jamonoy indépendance ba jamono ji ñu ne xar kanam yi nga xam ne wone na ko ci biir réew mi suñuy wax ay njëg nag mooy prix xam ngeen ni loolee dafa soxal société bi yépp te kenn mucc ci muy kilifa diine muy ku baax ku ne muy jigéen ñi muy ndaw ñi ndax képp koo xam ne kii lekk ak naan soxal na la rek faw njëkk soxal la ndax société bi ni mu demee da nga koy jënd ji kon bu ñu ne prix di nga xalaat jaba marché ba di nga xalaat boutique ba bu fekkente ne du marché ba mbaa doon mel ni prix dafa traversé sunu dund mu am nag ay dimension yu bari tëralin wi ci biir réew bu ñu ko tudd xam ni da ngay xam ni moom ay
bokk na ci dimension économique ndax wax naa ko sànq bu ñu ne prix yaa ngi xalaat marché bi waaye marché bi it mën naa jéggi biir réew mi dem ba bitim réew nga xam ne ci diggante li ñuy wax offre la ak demande maanaam ñi nga xam ne dañuy jënd ñoom ñu war a jàkkaarloog ñiy jaay ñiy jënd liñ bëgg a jënd loolu moom mooy demande bi offre bi nag mooy ñiy jaay la yemb ci seen loxo bañ indi ko ne moom la ñuy jaay ba koo yéwénal ci marché bi loolee moom mooy offre bi kon prix daanaka équilibre la ci diggante offre bi ak demande donc da ngay gis ni aspect économique yi aspect bu am solo la aspect la boo xam ne it li ñuy wax rareté moom moo qualifié économie maanaam économie moom bu ñu koy wax mooy loo xam ne ñépp a ko bëggandoo kon dafa jafe mu war a am lu leen àtte kon dimension prix dafay duggaat foofu dimension prix nag bu fekkente ne da nga weesu la dimension économique di nga gis la dimension politique ndax xam ngeen ni prix jumtuwaay la boo xam ne état dina ci def li ñuy wax politique commerciale ndax yenn saa yi nga gis mu def ci ay subvention yenn saa yi nga gis mu teggi droit de douane wala mu teg ko ak yeneen xeet yoo xam ni ci ay taxe la nga xam ni mënul ñàkk état teg ko dimension politique bi mooy dimension la boo xam ne boo ko seetloo tey jii mën nañ jàpp ni prix benn état mënu cee mucc ndax boo dee sax dem ay élection ca la ngay diggee bokk na ca njëg yi ndax nit ñi daf leen soxal kon njëg yooyu ni muy soxalee nit ñi dañuy jàpp ni ñàkk cee taxaw mën naa daaneel nguur taxaw ci it mën naa tax nit yor nguur kon prix am na dimension boo xam ne dimension politique la boo xam ne tey bu ñuy xool sax nag monde bi da ngay gis ni dimension économique bi dafa lëkkaloo ak dimension politique bi ndax conflit bi yi nga xam ne mooy daw tey jii diggante États-Unis ak Iran mbirum ressource moo ko lal ndax la ko jiitu ñoom dañoo demoon ci dëkk ba ñuy wax Venezuela te lañu yor ci pétrole maanaam ñoo ëppi réserve ci monde bu ci arab tegoo Iran daf ciy teg kon tey booy xool sax da ngay jàpp ni di baril pétrole bi politique bi bu fekkee wala ay crise wala ay na fi dafay am jeexit ci transportu marchandise yi war a jóge bitim réew di ñëw kon da ngay gis ni ci ab surruq réew defe ne fa da ngay gis ni tey transport foofu détroit d'Ormuz su bloqué ko foora bateau yi war a jaar yépp mu ju teggi buñ dee dafay def surcoût ku mbokk day mel ni lañ waroon a fay faaw ñu yokkaat lu bari ci seeni frais suñ ci yokkaatee ju lu bari seeni frais bu ñu accès ci réew ma nit mënta jënd ba noppi jaay perte su boobaa faaw rek mu defaat ko ci lam ko jëndee te kon buy daane marchandise bi dafay gën a cher gis ngeen kon aspect politique u prix it gis ngeen ni am na dëkk yoo xam ne ci seeraay ay émeute da ciy am amoon na it ci wàllu disponibilité li ñu naan fexe ba li ngay lekk
mu am ci marché bi. dimension politique boobu itam ci prix ci boo ko xoolee ci politique bi itam boo ko xoolee tey mel na ni international boo fay dem marché international dafa bëri produit yoo xam ne boo koy jënd ci dollar nga koy jaare mooy ni faw nga jënd dollar bi boo jëndee dollar bi bu noppi door a jënd sa marchandise jënd gi ngay jënd dollar bi nag moom li muy firi mooy tey jii ci àddina lëkkaloo nañu noo xamante ne tey maanaam monde bépp itam ñooy enrichir dëkk bi mel ni États-Unis ndax dollar boobu boo koy jënd dafa am njëg te it nag boo seetloo it ñi nga xam ne dañuy évoluer ba tudd ay pétrodollar ci dëkk yooyu mujj di liggéey ak trésor américain bi si ak seeni bons yi dañuy toll foofu intérêt yi leen defal dafay baax ba nga xam ni système bu ñu ne duñ fa génn mukk kon da ngay jàpp ni lépp lu jëm ci FBI CIA ak lépp lu jëm ci maanaam tey ji armée américain yi ñëpp ñoo xamante ne dañuy nekk commerce international bokk nañ ci ñi nga xamante ne ci ni système bi tëddee dimension politique bi dañuy renforcer loolu kon loolu lu mat a bàyyi xel la prix it mën nañoo jàpp ni am na dimension religieuse maanaam soxal na diine wa ahalallahu al-bay'a wa harrama riba alquran la donc njënd ak njaay alquran daf koo daganal waaye la cay topp nag ci loo xam ni dafa jëm ci fraude ak naxaate ak loo xam ne daanaka àqu jàmbur ngay jël loolee diine da ko tere diine ba mu ko tere it boo xoolee ci suñuy réew yi dinaa ci ñëw réglementation législation ak réglementation ni mu tëddee daanaka yu mel noonu lam lay xeex donc dimension religieuse am na ci bu weesoo dimension religieuse bi sax mën nañu wax ci dimension spirituelle ci wàllu njëg ndax xam nga hal adullukum ala tijaratin xam ngeen ni loolu boo fekkente ni yàlla daf ko wax dafa am lu mu ci teg ndax tunjiikum min azaabin aliimin moo ci topp loolee moom mooy njëg mooy li nga xam ne moom la teg ca taabal ji ngir suñu defee lii mu def lee ndax nag feneen it dafay wax ni inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum waaye bi anna lahumul jannata la wax kon bi anna lahumul jannata ji àjjana ji moom ñu ngi koy jëndee ci kaw ñu joxe suñuy bakkan ak suñuy alal donc loolu tam dimension spirituelle la ci prix kon mel na ni bu ñu ko dee seet ay njëkk moom dafa doon loo xam ne dafa dominer suñu dund bu njëkkaat nag monnaie amutoon maanaam franc CFA amutoon dollar amutoon yeneen yépp amutoon moom dañoo de commerce fa amoon juróomi phase yoo xam ni phase bi ci njëkk moom la ñuy wax la maa ngi jégalu ci nasaraan bi nag waaye baat yenn dur ko day du xaw a yomb mooy ca ndoorteel ga nga xam ni nekk seen xel tul woon jëm ci jaayaan lekk ak naan rek lañu moom lañ jàpp ni loolu suñ ko defee rek doy na sëg boobee nit da daan indi li mu am tase moroomam moom it mu indi li mu am bu dee am na ci soxla ku ne wecci moroomam ñu wecceeku loolu mooy système mu troc nga xam ne xaj na prix bi moom mooy bëgg-bëgg bi rek loolee ba mu weesoo am na lu ñuy phase artisanale bi mooy nit ki dafay toog ci barab mën dara mu mel ni moom wala fon la maanaam soxla dara ñëw ci moom ne ko man damaa soxla nangam ci kaw damaa soxla nangam ci lay defaree moom li nga xam ne moom la koy defar wax ko njëg commencé na nag booba waaye nit ki ba tey xel mi réyagut lool ci commerce dañ koy commande mu defar loolu mooy phase artisanale bi ñu ne nag ba phase artisanale bi weesoo nag nit ki toogoon di defar toog ko ñu commande ko muy door a defar nit kookee
dafa ne man téemaa defar lu bari léegi yóbbu ko ci ñi di ne ku ne ba mu ko commencé def ñu ne kon nañu ut foo xam ne fa la ñuy jëndee ak jaay muy jaba donc muy la phase commerciale nga xam ne nit ki dana defar lu bari léegi yóbbu foofu di jaay su ko defee moromam it di def noone loolu indi marché nu dox nag ba xaj na lii may wax nii cim réew lay ne ci ay barab ci réew waaye ñu gis ni réew yi ndekete mën nañoo jëflante seen diggante nu ne kon beneen phase bi mooy la phase industrielle mooy bu ñu demee ba nga xam ne ay usine dafa taxaw ñuy produire mu bari ñu transformer ko ñu ne kon dañuy taxawal lu ñuy wax commerce international mooy jaboo xam ne ña fay tase yu ñuy jógee dafay wute ca biir loole ca phase industrielle dañuy def wax avantage comparatif mooy kenn ku ci ne da ngay xool sa mënin fi nga gën a mëne foofu ngay demee foofu ngay taxawee ci production ci wàllu amal ko nga doog ko yóbbu ci marché international nga xam ne bu fekkoonte ne dañ koy jël ci misaal dañ naan boo jëlee Côte d'Ivoire ñoom cacao ñoom ñu ko dàq produire waaye ñun xaj na ñun gerte mooy sunu mbir kon Sénégal bu bëggee tasee Côte d'Ivoire ci marché ngir Côte d'Ivoire jënd daf moom day fexe moom mu développé gerteem gi bu baax Côte d'Ivoire développé cacao loolu mën na ne muy à l'international noonu lay demee kenn ku da ngay xool fi nga xam ne fa nga gën a mëni loolu dafay waral nit ñi ñu mën a tase mën a jaayante mën a jënd ci tubaab bu ñuy wax Ricardo moom moo théorisé woon loolu ñuy wax avantage comparatif ñu ne phase bi mujj nag mooy la phase consumériste mooy phase bii ñu toll nii nga xam ne consommateurs yi léegi da ngay produire ngir yow usine bi entreprise bi booy produire yaa ngi bàyyi xel consommateurs yi maanaam seeni intérêt seeni choix nan lañ bëggee da ngay gis tax ñoo xam ne dañuy dem ba Chine commande fa loo xam ne buñ la ne Chine lañ ko defaree muy yoo xam ne ci sëriñ bi la jëm ci ay photo ak ñoom seen da ngay xam ne ña ko defar ñoom jaay rek moom lañ ci am waaye nekkul ni dañ koo gëm kon dañu bàyyi xel bëgg-bëggu consommateur bi moo tax ñu di ko def kon ci phase consumériste boobu nag li ci ëpp solo mooy dañoo wax ni foofu consommateurs yi nekkuñu rek clientèle maanaam ñoo xam ne dañuy jënd rek moo leen soxal waaye dañoo wax ni dañoo mujj doon clientèle politique maanaam ñoo xam ne aspect politique bi ma doon wax moo ci ñëw état da leen bàyyi xel tellement nga xam ne mënta def dara te bàyyi leen ginnaaw moo tax force de pression lañ mujj doon kon ci foofee yëpp boo ko xoolee ci juróom yi ma théorisé diggante phase primitive bi phase artisanale phase commerciale bi ak phase industrielle ba ci phase consumériste bi gis ngeen ni gisuñu prix bi ci ñeent yi la gën waaye bu ci njëkk bi feeñu ci woon loolu moom solo prix laa doon wane ak tam ci marché bi ni nga xamante ne noonu la bindoo li tax nag ñu ne dañuy waxtaanee lu mel nii dañoo gis ni nun bi fi tubaab yi nekkee boobee am na lu ci luñ tënkoon waaye ñun dañoo jël période indépendance yi ba fii ndax tubaab yi amoon nañ ordonnance boo xam ne moom ci à partir de loolu mooy comme lu mel ni genre loi boo xam ne président moo koy jël ci la ñu doon gouverner di ci fixer njëg yi waaye li ci ëpp solo mooy Sénégal booy def histoire njëg yi di xool fan la dalee ba ñu indépendance ak léegi da ngay xool loi yi nga xam ne ñoo tegaloo série de lois yu tegaloo ci diggante 1960 ba 1965 boo xoolee ci jamono jooju le code pénal ci lañ ko adopté ci lañu adopté aussi code de procédure pénale
ci la ñu adopté aussi le code des obligations civiles et commerciales nga xam ne jëm ci wàllu contrat loo xam ne nit ak dañ koo séq muy contrat code boobu moo ko saxal donc ci lancé boobu muy la loi 63/60 ci lancé boobu ci la ñu indee loi bi njëkk ci wàllu commerce muy la loi 65/025 sur les prix et les infractions à la législation économique dinaa ci ñëw waaye li ma bëgg a wax moom mooy mbirum prix COCC moo ci njëkk a wax code des obligations civiles et commerciales moo njëkk a wax ni prix ci contrat faaw ñu màndargaal ko wax ni contrat boo xam ne amul prix contrat boobu baaxul kon bañ jógee ci indépendance rek code bi njëkk a jël mu nga xam ni contrat ci la ne di saxal mbirum njëg dani contrat moom faaw rek ñu bind ci njëg li bu fekkente ne contrat wu njënd ak njaay la muy marchandise wala muy ay service prestation de service mu ne contrat bu fekkente ne amu ko su boobaa contrat boobu du baax bu fekkente ne ci wàllu jënd ak njaay la donc depuis 1965 ci logique boobu buñ créé code pénal code de procédure pénale dañoo indi code des obligations civiles et commerciales indi la loi 65/025 différence bi nag mooy la loi 65/025 sur les prix et les infractions à la législation économique maanaam ci wàllu njëgi ak koo xam ne da ngaa def tooñaange ci njëgi yan daan mooy daal sa kaw li ëpp solo ci loi boobu mooy loi la woon boo xam ni boo duggee ci boutique amut lu mu bàyyi lépp la fixé woon ci jamono jooju ndax ñetti loi moo fi amaat ci diggante bi moo fi am ci diggante indépendance ak léegi ci wàllu commerce bu ci njëkk mooy bii ma wax nii loi 65/025 waaye dafay mottali loi yee nga xam ne ci mbirum code pénal la ak ñoom seen ndax léegi wolif nit ki nu koy yóbbu ci kaso bu defee dañ koy yóbbu foo xam ne bu ñu gafagaam ci boppam moom la état di fexe ba yëngal ko laal ko mu duggal lu mu dugg ak loolu mu contrôle ci loi yu ni mel ci la administration du commerce ni mu xàllee weneen yoon tam indil la code général des impôts indil la noonu tam ci wàllu douane noonu la indee tam ci wàllu commerce loi bi ma wax ni particularité bi mooy ci jamono yooyu depuis 65 ba 1994 maanaam boutique boo fa duggee puso sax état daf ko doon fixé nga xam ne amul dara lu muy bàyyi jamono yooyu mooy jamonoy Sonadis jamono yooyu nga xam ne ay boutique de référence lañ yoo xam ne état daf ko fi teg ngir njëg yi ñoom ku bëgg a am jeex jaaxa boo demee foofu sax day leer boobu it mel na ni commerçant yi dañoo ni amuñ woon liberté ndax doole ju bari woon la ci contrôle économique ndax tëj boutique sax xam ngeen ni léegi loolu daani ko yombut te booba yooya jamono mënoon naa am kon njëg yi booba ci yooya jamono population bi sañ nañoo taxaw wax ni jaayee na ma kaas bi wala lee te li mu jaayee dëpp ndax lépp fixé woon waaye ñuy avancé di dox ba 1994 xam ngeen ni 1994 li ko dalee 1980 ba ay 90 yooyu jamono yooyu
institution yi ñuy wax banque mondiale ak FMI dañoo amoon nuñ fi taxawee woon ci réew mi xoj suñu nguur yi fi ne woon wax leen ni da ngeen di privatiser seeni entreprise wax leen ni it commerce bi état da ciy génnee loxoom su ko defee ñu dugal lu ñuy wax libéralisation donc da ngeen di jàpp ni libéralisation mu ngi dooree ci biir réew mi ci wàllu commerce ci 1994 bu mu dooree 1994 nag dañoo abroger la loi 65025 sur les prix et les infractions à la législation économique maanaam dañ ko man suuxal loi boobu amatul te loi boobu wax naa leen dayoom nu ni léegi dañuy indi loi boo xam ne libéralisation la mooy ni léegi les prix des biens et services sont fixés par le libre jeu, sont déterminés par le libre jeu de la concurrence maanaam jongante bi ci marché bi mooy daanaka prix bi ci jongante lay juddoo bu fekkente ne danoo tase ci marché jëndkat yi soxla 20 tonnes te fekk xaj na 2 tonnes rek moo disponible xam ngeen ni souvent prix bi day yéeg su fekkente ne jëndkat yi dañoo soxla 20 tonnes te li disponible mat na 100 tonnes xam ngeen ni prix bi mu wàcc donc à partir de 94 la ñu tuddee woon règle ci fixé lépp moo doon exception léegi nag exception ba nga xam ni moo doonoon véritablement moo doonoon ay liberté loolu moom mujj doon règle kon li tax ma di ko wax mooy da ngay gis koo xam ne dafa nekk ci quartier gis ni boutique bi ndox mi bëgguma tudd marque li mu koy jaayee dafa seer ndax gis na ni boutique bee moo ko gën a yombale mu daal di wax ni kon nag boutique bee war nañ koo contrôler ndax li muy jaayee ndox mee dafa seer waaye li mu war a laaj boppam mooy ndax ndox moomu bokk na ci li ñu fixé wala lu ñu homologué te loolu dinaa ci ñëw ndax bu fekkente ne dañu ne léegi règle bi mooy liberté ci 94-63 sur les prix la concurrence et le contentieux économique moom mooy la loi 94-63 ñu ne léegi action ci exceptionnellement la état di fixé maanaam bu ñu demee ba war a sette li ñu sette la état di fixé loolee dafay mel ni li tax état di ko fixé dimension sociale bi ma waroon a wax sànq te fàtte koo wax mooy ñëw foofu ndax xam ngeen ni ay njëg bu fekkente ne dafa kawe dana am ci nit ñi catégorie nit ñoo xam ne dafay mel ni dañ leen ni beddi dañ naan ñoom kon ñoom seen kii jotewu fa kon ñoom duñ mën a jënd loolee donc li tax bokk na ci li tax état di ci dugg mooy li nga xam ceeb la dëwlin la wala dafa soxal nit ñi nga xam nit ñi mënuñ koo ñàkk loolee da ciy dugalee loxoom noo xam ne ka am ak ka amul ñoo cay yem donc boo ne moom dafa jaayee lu cher état dalaa may boobaa possibilité wu nga xool ka jaayewu lu cher nga dem ca kooka bu ko defee nag nga def li ñuy wax rapport qualité prix nga xool yow li nga soxla ci wàllu qualité bi nga méngale ko ak la nga gis fee nga jël sa décision bopp ne kon man dinaa jëndee donte dafa jar lu ëpp loolee yow yaay xool donc ci logique boobu la ñu nekk ci loi 94-63 sur les prix la concurrence le contentieux économique loi boobu it moo àtte Sénégal ba 2021 ci amoon na nag lu ñuy wax concurrence libéralisation tam def ko
waaye dafa aj loo xam ñaan ñuy état yi sax dañ koo desee mën ndax commission concurrence fi mu toll nii UEMOA la nekk maanaam ci dëkk yooye nga xam dañ ko séqandoo tey ñaari entreprise bu fekkente ne da ngaa jàpp ne ñoom dañoo déggoo moo tax ñu jaayee lii nii soo ko bëggee tey boo ko bëggee tey maanaam jooytu day mel ni ci commission boobu nga ko war a jooytu jee yu mel noonu dafay mel ni li ñuy fi ñu koy jooytoo dafa sori lool te war a mën a jege donc ñu ñëw ba 2021 ñu am beneen loi bu ñëw loi bi ñëw it moom mooy la loi 2021-25 sur les prix et la protection du consommateur boo seetloo ñetti loi yépp prix daf ciy ñëw bu ci njëkk mooy 65-025 dañ ne sur les prix et les infractions à la législation économique mooy prix dafa ñëw maanaam ci njëg yi ak tam daan yi ñu war a teg ñoo xam ne respecté wuñ njëg yi bu ci ñaareel ba dañ ne sur les prix la concurrence et le contentieux économique maanaam ci wàllu njëg yi ci wàllu jongante bi ak nag ci wàllu bu fekkente ne nit ki dafa ak nag yoon ci wàllu njëg yi nin ko loolu la ñuy contentieux économique ñetteel bi mooy sur les prix et la protection du consommateur pour la première fois nag ñu indi liñ tuddee protection du consommateur ci ab loi nga xam ne daaneen ko def ci loi yéle te tudduñ ko waaye ci loi bi bañ ko indee dañ koo tudd ngir wane consommateur bi ni ko nun état danoo féete ak yow dafa am tubaab boo xam ne l'accordaire la tudd da ngeen ma jéggal ci français yi dafa mënta ñàkk nga si ma cité ko dafay wax ni entre le fort et le faible c'est la liberté qui opprime c'est la loi qui libère dane ki nga xam ne dafa am doole muy jaaykat bi ak ki nga xam ne doole muy jëndkat bi seen diggante mu ne loolu ñu tuddee boo ko xoolee day noot jëndkat yi moo tax faaw ñu andi loi boo xam ne dafay yewwi kooku ci nooteel googu looloo tax état buy fixer prix daf féete ak ki nga xam ne mooy consommateur bi maanaam ki gën a néew doole la loi di gën a protéger donte le nag foofu mën nañ fa taxaw it wax ci leneen li ñuy tuddee ordre public ba tax tey préfet di ko incarner wala gouverneur ba tax boo bëggee def marche ñu teg ko ci yoon ak i charte ordre public boobu muy indi tranquillité sécurité ak salubrité ak dignité personne humaine ordre public boobu dafa am li ñuy wax ordre public économique it nga xam ni ci biir ordre public économique dañuy fexe tam ba ordre social bi mën a taxaw maanaam nit ñi seeni bëgg-bëgg mu feeñ ci ni ñuy taxawalee économie ci biir loolu ci biir ordre public boobu dañoo wax ni pour bañ a wax rek ni consommateur la état di défendre dañ ne ordre public de direction moom ndax ñaari ordre public moo am de direction ak de protection dañ ne bi nga xam ne de direction la mooy intérêt général boo ko xoolee mooy waral loi yi te loi yi ñi gën a faible lay protéger mooy loi bii ma wax nii ñun nag waaye ordre public de protection nag moom day protéger ñi nga xam ni it ay opérateurs économiques lañu ay jaaykat lañu di dem di ci marché ba di jëli ji di indi te yenn saa yi ñuy indee ci condition yoo xam ne fa ñuy jëli jee day am nu muy mel faw état jox leen ay garantie ngir buñ accès mën koo jaay te duñ leen sonal loolee moo tax ñuy wax ordre public de protection ñu ne état nag xaanaay la fay def nga xam ne dana féete ak consommateur ci cadre ordre public waaye it nag dana féete protéger ñi nga xam ne ñooy opérateur ordre public de protection
jii bu fekkente ne da ngaa ñëw ci laaw 2021-25 sur les prix et la protection du consommateur principe bi amoon ci wàllu liberté ci loi 94-63 moo amaat léegi ba léegi ci liberté waaye li ci nekk kay mooy liberté bu loi bi dañ koo xaw a wàññi yi ñu war a surveiller mu gaatu ak service yi kon état di bàyyi xel ni population bi lii lañ gën a soxla tey bu fekkente ne da nga jël loi boobu dafa am décret d'application décret bi moom mooy le décret 2022-89 relatif au régime de prix et aux procédures de dénouement du contentieux économique ci biir décret boobu dalay wax yan produit mooy yi nga xam ne état dafa am sañ-sañu fixé ko d'office nga xam ne ci sañ-sañam li ñuy wax prérogative de puissance publique ci sañ-sañam danaan produit bii lii lay jar te kenn mënu ci dara bu ko neexee sax du ci ubbi waxtaan ak yan ñooy yi nga xam ne opérateur économique bi commerçant bi moom mi koy jëndi wala entreprise bi dafay ñëw ne man lii laa ci dépensé kon dama bëggoon ñu may ma jaayee nangam loolu ñu tuddee ko homologation kon décret bi may wax nii ñaar yooyu la indi mooy fixation d'office bi wax yan produit la concerné ak homologation leeral naa leen ni leen fixation d'office état sañ-sañam lay doxee foofu homologation état gala muy fixé ñoom ko séqal muy opérateur économique yi wala commerçant yi ñoom daañu ko indil ñoom lañ jëndee sàkkoo jaayee nangam bu ko nangoo mooy homologué na ko mooy loolu mooy homologation mooy jox na leen autorisation ci ñu vendre ci prix sangam donc ci biir loolee loi bi yi nga xam ne sañ-sañ état sañ-sañ ci la koy fixé mooy hydrocarbures yi su ma ne hydrocarbure nag mooy lépp lu jëm ci essence ak gasoil xeet googu ak gaz yi état négocié wu ci ak kenn da koy fixé boo xoolee commission bi chaque fois ñu ne prix yi nangam la jamono yee weesu wàññi woon nañ prix bi donc buñ ko wàññee itam fasaasa la service du commerce yi daal di jël seeni ndaw ñu dem ci station yi bu ñu demee ci station yi dañuy def relevé def index de départ yi fan la prix bi tollu woon ci heure sangam ak bis sangam bañ koy relevé daal di dem am na ñu ñuy wax nag ay régisseurs agréés COSETAM CETIX ay sociétés lañ yoo xam ne état moo leen agréé moo leen jox ndigal ci ñoom ñoo am sañ-sañu ñoom rek soppi prix yi ci pompe bi su ko defee ñoom buñ ñëwee buñ ko soppee ndaw yi commerce yi dañuy delluwaat foofu ci station yi xool diggante bi ñu waxee ni dañoo wàññi gi bis bii la war a tàmbali waxtu bii la war a tàmbali ak ñoom waxtu wuñ ko tàmbalee ñu diggante boobu bu fekkente ne kay jaay da cay xaabaabal dañ koy tuddee plus-value ci moom moins-value pour consommateurs yi kon dafa mel ni différentiel la boo xam ne buñ ko toppee ci yoon da ko war a verser état mu def ko ci gafaga nguur ndax moomu ko ndax bu fekkente ne dañoo siq ak ay nit ñoo xam ne ñoo war a laal seen pompe yi kon comme engagement yi ni mu toll rek la nit ñooñu war a toll ci gaaw defar ko loolu la ministère du commerce di leen wax itam kon hydrocarbure ngeen jàpp ni dafa am prix ci pompe bi gaz butane itam mooy gaz bi moom dafa am prix boo xam ne région bu ci ne itam daf koy ajuster par rapport ak réalité bi ak transport bi donc prix yooyu itam saa yoo xamante ne conseil national de la consommation taxawal nañ ko Dakar ministre bi jiite ko gouverneur Dakar ñëw ak directeur yëpp buñ paree région yi kenn ku ci ne sa gouverneur day woote woo ñi fa nekk ci ay consommateur woo presse bi woo acteurs yëpp su ko defee ñu wax ni Dakar génne nañ ay prix lii la kon ñun nañ xool différentiel de transport bi maanaam bu dee léegi dafa jóge Dakar ñëw liñ ciy teg su ko defee région bu ci ne xam ngeen ni Ziguinchor mënta yemoo prix ak Daaru Musti bu fekkente ne ñoom ñëpp Dakar lañ jëlee marchandise donc hydrocarbures yi moom kese lañ fixé ci sañ-sañ
ak li ñuy wax riz brisé ordinaire non parfumé te jamono jii boo ko xoolee ci Dakar muy jar 300 francs nga xam ne boo ko indiwaatee ci région yi comme li ma wax fa la ñuy jaar pour xam ñaata la war a jar ci région yi loolu riz brisé ordinaire non parfumé moom mooy li ñuy wax siam ceeb boobu état li tax mu fixé ko te fixé wul riz parfumé tam mooy dafa jàpp ne riz parfumé ki koy jënd mën na boppam kon moom loolu du ko soxalu ko li ko soxal mooy aspect social bi ma leen waxoon ci prix moo tax ba nga xam ni loolu lay fixé donc ñaar yi képp la état am sañ-sañu fixé ci bu doon nu ma ko tuddee ci doole nga xam ne mën na cee bañ a laaj kenn dara loolu nag bu weesoo loolu ci wàllu googu sañ-sañu fixé te du laaj kenn dara ay service moo ci topp yoo xam ne foofu tam lu ñuy wax les transports tarifs des transports en commun maanaam tarifu prix wu transport bi taxi yeeg kii Dakar dem dikk yeeg aftu yeeg maanaam transport bi ci biir dëkk bi état da koy fixé ndax dafa soxal ñëpp loolu tam lu muy xool la prix wu ndox eau prix wu électricité ak prix wu téléphone tam état bàyyewu ko kenn da koy xool tam da koy fixé saa su ne loolu tam du loo xamante ne dafa libre bokkul ci lu libre ba ci tarif yi nga xam ne tarif des soins et services des hôpitaux ak cliniques muy hôpital yi ak cliniques yi seeni prix seeni njëg état da koy xool foofu nag xam naa am na liggéey bu bari buñ fa war a def boo xam ne bi xam nañ ni mu war a demee wut ni te li koy waral mooy yenn saa yi législation bi day amaat yeneen législation ci lu mel ni ministère de la santé yoo xam ne yi dafay tax ba xañ na foofu ak déggoo mënta ñàkk ñu gën koo liggéey médecin yi médecin yi nga xam ne dañ daan weccoonte état ak état ñu fiy ñëw jóge feneen tam te loolu dëkk bu mel ni Cuba daana fa am ñu foor lool di dem ci état yu mel noonu tarif yi ñu daan fixé tam état da koy xool kon loolu mooy prix yooyu la état fixé ak service yi ma tudd nii ñaar la ci prix ci produit ak service yi nga xamante ne moom laa tudd nga xam ne boo koy xool ñeenti service la mu jeex tàkk li nga xam ne mooy homologation moom yii la concerné homologation leeral naa leen ni mooy nag usine bi nag wala ka jëli woon bitim réew moom am na sañ-sañ ñëw ne man nag damaa bëggoon ñu may ma jaayee nangam ndax nag man ba ma jënd jee lii ak lii laa ci dépensé woon kon nañ ma may loolu état dafa am démocratie bu muy doxal foofu ndax bëggut lor tam ki nga xam ne moo jënd jiwoon ndax da koy encouragé ngir mu jënd jiwaat loolu yan produit lan la concerné muy concerné les produits pharmaceutiques maanaam lépp lu jëm ci garab yi nga xamante ne dañ koy jaay ci pharmacie yi état dafa bokk ci li mu homologué xam nga ñoom Laborex ak Cofages ak Sodifarm ñooñu ñu fi ne mat nañ ñett wala ñeent waa ñeent yaakaar naa wala juróom ñoo xam ñoom ñooy grossistes répartiteurs yi ñooñee la état di liggéeyandool ci lii nga xam ne ñoom ñooy wax état ni ko ñun de bañ ko importer lii la kon may ñu jaayee lii état xool ko bu dee jubbu na ko mu nangu ko bu ko jubbuwut mun leen déedéet du ko nangu ndax bu toogee tam ñaari weer tontuwu leen ñoom kon la ñu waxoon sañ leen ko appliquer loolu mooy ci homologation état it day xool farine bi bokk na ci li mu fixé xam nga jamono ji mu ngi woon ci 15200 donc fa mu jóge woon sax 19000 et quelque la woon boo ko xoolee donc bokk na ci li muy xool ndax farine ku ko wax tudd mburu kon prix wu farine bokk na ci li muy homologué prix wu mburu bokk na ci li muy homologué xam ngeen ni mburu bu dee Dakar fanweer lay jar fii xam naa xaw ma ban prix la fii jar fii mooy benn kilo mburu bi waaye am na 4 baguette mburu yoo xam ne yi benn bu ci ne am na lu muy jar te loolu xaj na bi ñu gën a xam mooy bii nii baguette bii nii waaye autorisé na leen ba 4 xeetu mburu yoo xam ne ci poids yi benn bu ci ne la mu war a jar loolu it état daf koy saytu kon état bàyyiwu ko noonu ndax su ko bàyyee noonu du baax su boobaa suñ mbokku séeréer yi dana xaw a jafe
ci ñoom ndax xam nañ seen relation ak mburu sucre cristallisé mooy suukar bu mokk it daf koo fixé fi mu toll nii boo xoolee Dakar suukar bu mokk mu ngi war a jar 600 francs donc da koo fixé li tax mu fixé ko tam xam ngeen ko suukar bu mokkul fixé wu ko kon boo demee ci boutique bi suukar bu mokkul prix bi bu mokkul prix bi mooy suukaru bekk kii di ko jaayee leneen lu wuuteeg moom nga ni ki koy jaayee ki wuuteeg moom prix te gën a seer lépp moom daa respecté boobu daa suukaru bekk bokkul ci lañ fixé suukar bu mokk képp lañ sañ a xool ñi ko sañ a xool loolu it tam bu loolu weesoo dëwlin yi état sañ na lépp bépp dëwlin bu ñuy lekk bu ñuy jëfandikoo jamono yii nag li ñu gën a fixé mooy prix huile li ñu naan huile de palme mooy bidon 20 litres bi moom la ñuy fixé nga xam ne boo xoolee détail bi 1000 francs la war a jar donc li muy ciment lu mel ni ciment dool na ci lu tolloog ñaar yooyu itam lu mu bàyyi xel la kon bu doon da ngay lim produit yi ñu fixé kon juróom-ñeent la lii ci sañ-sañam la ko fixé muy hydrocarbures wax naa ko muy diggante carburant ak gaz ak riz brisé ordinaire non parfumé mu jeex nga ñëw ci produit yi nga xam ne homologation la ba tey ci wàllu administration la muy donc pharmacie produit pharmaceutique yi muy garab yi muy farine de blé wax naa ko muy pain wax naa ko muy sucre cristallisé huile comestible muy ciment ak fer boo ko boolee juróom-ñeenti produit képp mooy yi nga xam ne état ci wàllu ministère du commerce am na sañ-sañu contrôler ko ci boutique yi leneen la ca des ci ay produits amul sañ-sañu contrôler ko parce que nekkul ci décret bi léegi nag foofee itam service yi nga xam ne dañ ko homologué mooy des auxiliaires de transport loolu ci wàllu port la gën a nekkee ñuy liggéey ci port bi ak établissement scolaire et universitaire public et privé donc depuis 2022 état dafa wax ni dafay xool école yi seeni inscription ak école yi seeni payoor mesure boobu nag xaj na liggéey ko lu jafe la ndax jamono ji application des na ci lu bari donte le ci wàllu inscription yi ci wàllu public bi moom mel na ni problème bi réglé wu na waaye privé bi moom ba léegi réglé ko ba léegi defaguñ ko mu doon chantier boo xam ne dafay xaar état léegi nag su ma waxee lii ba jeexal nit mën na ma ni ma waa yow 2022 mais gis nañ ni soble fixé nañ ko fi ma ne ko waaw te nekkul ci yi nga lim mën na ma ni mais gis nañ ni pomme de terre fixé woon nañ ko muy pomme de terre boog ci wolof waaw te gisuma ko ci lii nga lim mën na ma ni ma carotte it fixé woon nañ ko te bokkul ci li nga lim niki noonu meew mën na ma ni waaye ndawal sax nag bu xar ak bu nag ak ginaar sax fixé woon nañ ko te man li nga lim nii gisuma ko ci su boobaa nag dama koy wax ni ko bu lii weesoo ci yi nga xam ne état dafa joxoñ ne lii moom dama koy fixé daay man mu sax dafa ni lorsque les circonstances bés bu ñu demee ba nga xam ni dafa war nag ci produit sàngam ñu war ko fixé dañuy génn ci lii su boobaa dañ koy xëcc ndànk fixé ko bu matee ñetti weer ñu renouveler waat ko ñetti weer mu jeex tàkk droit état jeex loolu delluwaat ca la mu war a doon kon pomme de terre ci jamono yi ñu ko fixé woon ci 2022 bañ demee juróom benn weer mooy ñetti weer ñu renouveler ko ci ñetti weer boobee la état amul sañ-sañu fixé waat ko day daan battement kon ndax ñay produire loolu ñoom tam seeni kii dañ koo xam dañoo xam seeni droit bu dee ay dañ xam nañu kañ la ñuy doxal lii ak kañ leen ko dul doxal kon jàpp leen ni loolu la ñuy wax fixation temporaire nga xam ni ci 3 mois état sañ na produit bu ci ne mu jël ko ne dama koy fixé bu ëppee 3 mois mu egg ba 6 mois mu daal di fay arrêté nag bàyyi nag yee nga xam ni moom saa su ne da leen di fixé yooyu wéy dama xam ndax leeral yi ndax leer na ñu xàmmee li état di fixé ci sañ-sañ
li état di fixé ci ginnaaw ba mu déggooyee ak opérateur économique bi nga xam ne ba tey fixation la yooyu boo ko dee lim ci ay produits mat na juróom-ñeent la ca topp ay service la boo boolee service yëpp mat na juróom-benn service donc juróom-benn service yooyu ak juróom-ñeent yi soo ko boolee fukk lay doon ak juróom ci loo xam ne sañ-sañu état la ci diggante fixation ak homologation. waaye digganteeg nit la koo xam ne dafa xalaat réewam xalaat ña sonn ci réew ma jiital ñi ne ci réew ma tey liggéey tey dundee seen ñàq fexe ba ñooñee ñuy am dara loolu tam état encouragé ko ci loolu yaakaar naa luy am solo la yaakaar naa jamono yi dégg ngeen premier ministre mu jël fi benn dogal boo xam ne lu jëm ci wàllu ceebu mbay mi ñi nga xam ne dañoo def commande publique yëpp ci wàllu armée beeg ñeneen lañ joon mu jëndloo leen ko ñu fexe jënd ko lu mel noonu moom it ci yeneen produits yi comportement la yoo xam ne yemul warta yem ci entité yooyu dafa war a yem dafa war a yegg ba ci yeneen kii waaw kon ci citoyenneté économique boobu dafa am dimension civique fexe ba nit ñi ñuy respecter yoon fexe ba kiy jaay muy respecter loi yi buñ ko affiché loo mu affiché prix yi respecter consommateur bi xam ni ñoom ñaar ñoo yem ci loi bi loolu dimension civique la dafa am tam dimension sociale mooy solidarité bi war a dox ci ñiy consommer ñëpp doon ay consommateur ba nga xam ni ñoom bu état nekkul foofu sax ci wàllu ministère du commerce ñoom daañu lëkkaloo di xam prix yi chef de quartier bi am ko wàjjani gox yi am ko ñu bari am ko am tableau de prix yi nga xam ni boutiquier bi bu nekkee ci koñ du ko respecté ñoom daañ ko xamal ni ko boo ko respecté wul nag dañu woote nag parce que mënuñu fee ne war a jariñu ci lii nga bëgg ñu koo xañ loolee itam mooy dimension boobu lu mat a bàyyi xel la dimension économique bi tam ci wàllu googu mooy wax naa ko sànq mooy fexe ba nit ki la koy lëkkale ak marché bi mu bañ a doon jënd ak njaay rek waaye mu dugal ci aspect yi ma wax kon bokk na ci solution yi wax naa ko agriculture mu doon levier ñu renforcer suñu esprit souveraineté fexe ba li ñuy lekk ak li ñuy naan muy jóge ci réew mi ñu wàññi suñuy importation loolu dana tax ñu corriger suñu balance commerciale tey société boo xam ne mooy jaay suukar boo xoolee boobu ba léegi suukar mosu fee jarlu 1000 francs parce que fii la société bi ne kon soo ci amee ñaari société dana gën a baax su ñu waxee nag agriculture loolu dafay mel ni dañuy ubbi buntu ndam ci nan la ñuy fexe ba buñ daan produire benn ñuy produire fukk modernisation moo ko mën a maye waaye stockage di nga ko wax tam fexe ba njëg yi gën a wàññeeku booy transformer ak ñi jënd sobleeg ñoom seen am fu ñu ko mën a denc ngir mën koo jaayaat su ko defee dana wàññi jokkalante bi tam dana tax ba njëg gën a yomb circuit bi lu mu gën a gàtt rek ci njënd ak njaay dana am jeexit ci prix bi xam naa ni nag mel na ni waaw kon circuit bi lu mu gën a gàtt rek dana tax ba njëg gi gën a mën a woyof ci consommateur bi waaye bu fekkente ne dafa bëri ñuy dox ci diggante bi dafay mujj rek aw ci njëg gi te loolu dafay mel ni baaxul ci consommateur misaal mi nga xam ne moom lay joxe ci wàllu moom sa bopp exemple ceeb la nga xam ne moom la ñuy dundee saa su ne tey boo jëlee fukki dëkk yi nga xam ne ñoo jiitu ci mbayum ceeb ci monde bi Asie lañ féete boo ko xoolee fukki ñi ci jiitu fukk yi Asie lañ féete ñun suñ digganteeg Asie daanaka dina def 45 jours ba 60 jours ci wàllu maanaam navigation ci géej gi bala mu fiy ñëw kon gis nga distance bi bu baax a baax
mu mel nag ni yenn saa yi day fa am fu ñuy toll foo xam ne sax li tax bay ko fii di ko dundee fii mu gën a wóor daañu toll foo xam ne ñoom ñooñee bu leen dara dalee ba récolte bi ci monde bi wàññeeku ndax la ñuy yóbbu ci marché bi ci wàllu ceeb ña koy def ñëpp dañuy laax lekk doog a laax jaay kon comme dañuy laax lekk doog a laax jaay ay desit la ñuy indi ci marché bi donc marché du riz dafa am caractère aléatoire ndax mu ngi dépendre ci production mondiale fu mu toll dafa am caractère résiduel ndax ay desit lañ ñuy indil ñu doog koy mën a jënd te ñaar yooyu soo ko boolee ñaare dafa am lu muy awoo ci njëg yi te loolu bu yàggee tuuti dëkk bu mel ni Chine bu passé ay commandam bu amee jafe-jafe ba passé ay commandam yow réew mu toll ni Sénégal réew mu ndaw mu mel ni Sénégal ci wàllu superficie ak wàllu géopolitique bu ko passé fenn moom la ñuy privilégié ci yow kon bu ñu ko privilégié ci yow mel na ni ñàkk gi day taxaw foofu raarate taxaw te raarate boobu mooy waral économie am nu mel kon nag xam naa ni foofu la ñuy rotalee suñuy kàddu di wax rek ni prix moom dafa doon loo xam ne dafa dominer suñu dund ci fànn yëpp ni ma ko waxee waaye mu mel ni bu ñu bëggee mu woyof rek faw rek ñu taxaw ci moom suñu bopp ci li ñuy lekk ak ci li ñuy naan di sant di gërëm ci ñi doon teewlu santaatam Al Wafa sant téléspectateurs yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërëjëf Sëriñ Ahmadou Touba Ñaan noo ngi lay sant ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga ñu andil ni nga ko wax woon ci tàmbali bi rek ku dégg waxtaan wi xam ne ki doon waxtaan lu mu xam lay waxtaane lu mu maîtrise lay waxtaane feeñ na ci waxtaan wi kon ki turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman noo ngi lay sant di la gërëm di la xamal ne yaakaar ju nu amoon ba tax ñu jox la thème bi gis na ci lu koy suñu jort kon noo ngi lay ñaanal ci barkeb sëriñ bi suñu borom mottali sa yéene te barkeel sa yëngatu te lii nga fi indi itam yàlla def ko muy lu tasaaroo ci ñëpp bu ñëpp mën cee jariñu sunu xol sedd na ba xam naa amul solo waxtaan wi tax na am na ay question yu ñëw ci jotaay bi jëm ci li nga doon waxtaane ñu njëkkanteeg waxtu wi rek su ko defee li fi xaj ci ay question ñu indil la ko nga mën cee tontu waaye ñu baal ñu balaay booba rek ñu fàttaliwaat ne suba insha allahu taala ñu ngi dalal sëriñ Abdul Hakim ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir bàyyi ko Touba war a waxtaan ak nun ci sëriñ Muntaqa Mbàkke ak gisinam wu xóot ci tabax doomu aadama suba insha allahu taala moom la ñu fas yéenee dalal kon bu ko defee gannaaw suba ci fukkeel fan bi ak juróom ñu ngi dalal sëriñ Abo Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Antañang bàyyi ko fii ci Daaru Mooti war waxtaan ak ñun ci tolluwaayu njàngum arab ci Sénégal ak ëllëgam fukkeelu fan bi ak juróom benn ñu ngi dalal sëriñ Mamar Diop bàyyi ko Dakar war a waxtaan ak ñun ci jëfandikoo jumtukaayu xarala yu yees yi yan njariñ la mën a dolli ci dunduk askan wi fukkeelu fan bi ak juróom ñaar ñu ngi dalal sëriñ Abdul Aziz Xaadim Awa Ba bàyyi ko Tuuba war a waxtaan ci tuub ak nim mën a saafara mbooleem sunu xat-xati xol ci fukkeelu fan bi ak juróom ñett ñi ngi dalal docteur Serigne Modou Babou bàyyi ko Louga war a waxtaan ak nun ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel ci fukkeelu fan bi ak juróom ñeent ñi ngi dalal Serigne Xaasim Mbakke bàyyi ko Touba war a waxtaan ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaraar ñaar fukkeelu fan bi ñu ngi dalal sëriñ alxaaji biram samb bàyyi ko Dakar war a waxtaan ci ndox mus mën a naan ak nim nekkee jafe-jafe bu daj fépp kon loolu mooy
war a ñëw ci ay bis yi ñu war a dugg incha allahu taala kon oustaz Ahmadou Mbow nga jege si rek bu ko defee ñëw ak sëriñ bi ci question yi nga xam ne. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman di la sant bu baax di wax ne waxtaan wi bàyyi nañ ko xel macha allah ñu ngi ñaan sunu borom mu fayal ñu la ñoo ngi nuyu suñu kilifay diine yépp di jaar ñëpp ci weer wu sell wu tedd yu sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool ba tax na laaj yi firndeel na ko mbokk mi da doon laaj mu ni commerce ci wàllu Sénégal ndax dafa avancé wala dafa dellu gannaaw. mu ni Sénégal seenum commerce ndax dafa dellu gannaaw wala dafa avancé. commerce bi ah laaj boobu de laaj bu yombut la yaakaar naa nag di bu weesoo xaj na difficulté yi nga xam ne dañ koy dund ci réew mi xaj na ci jamono yi yaakaar naa ni pour man commerce ba am na fu mu jóge am fu mu yegsi ndax bu fekkente ne dama leeral sànq ni dafa am jamono boo xam ne diggante 65 ba 94 commerçant bi dañ koo tënkoon waaw mbokk mi mu ni daa gis ne Dakar li ñuy jaaye ak li yeneen régions yi di jaaye daa mel ni dañoo wuute mu doon laaj loolu lu koy waral. loolu leeral naa ko sànq dama wax ni bu dee ci njëg yi nga xam ne état produit yi nga xam ne état dafa fixé ay njëgam dama ne bu Dakar defee conseil national consommation ba ne njëg yi nangam la région bu ci ne sa gouverneur dafa am sañ-sañu woote conseil régional moom fële conseil national la conseil régional de la consommation acteurs yëpp ñëw ñi ko seq ñëpp ñëw bu ko defee jaaykat yi daañ ñëw jëndkat yi daañ ñëw ñiy représenté jëndkat yi ñëw waa presse bi ñëw ñi ne ci kilifa yëpp état ñëw ñu ne kon nag ndéem Dakar nangam lay jaayee te nun faw Dakar la ñuy jëli jee indi fii ndax port ba fa la ne kon ñun faw ñu teg ci nangam loolee ñu ciy teg mooy différentiel de transport ñu doog a fixer prix région bi loolu bokk na ci li nga xam ne officiellement mooy waral ak wuute. jërëjëf mbokk mi day wax ni lan moo tax bu état fixé ab prix am ñoo xam ne duñ jaaye prix boobu mu ne ndax loolu boo ko gisee foo ko mën a jaar ba wax ko. waaw 14 régions au Sénégal yépp fenn fu ci ne am na ab commissaire aux enquêtes économiques bu ko jiite service du commerce bu dee ci département itam li ëpp ci département yi am na ku ko jiite kon bu fekkente ne am nga looy ñaxtu fa nga jëm fa nga war a ñaxtoo bu fekkente ne nit ki fixé nañu prix bi aussi yow da nga li ma wax sànq mooy li ci ne il faut que nga xam li nga ne fixé nañu ko ndax fixé nañu ko ndax bokk na ci yi ñu fixé waaw wala déet loolu muy journaliste yi muy ñu bari ci ñuy jot li sax xamuñu li ma wax nii lan la dafa jaxasoo ci seen bopp ñoom pour ñoom daal bu seeree fii rek kon dañ ko war a sanctionner parce que kee moo ko gën a yomb kon day xool ba xam ndax bokk na ci produit yii ma lim ndax ceeb la
ndax gasoil la ak essence ndax gaz la wala ndax fële ci homologation bi ndax ay garab la wala ndax huile 20 litres bi la wala ndax farine la wala mburu la wala suukar bu mokk la wala ciment la wala fer la kon appliqué ko waaye nag doomu aadama nag xam nga ni ko yàlla la bindee ci boppam dafa doon koo xam ne dafay ci jéggi charte yi ci la dëkk su boobaa nag yéen lii seen wareef mooy comme ni ma leen ko joxoñee dem leen ci service du commerce yi wala ñu ko tuddee contrôle économique ña fa ne ñooñu loolu mooy seen liggéey tey jii fu mel ni Dakar am na 12 brigades Dakar rek te loolu wute naag Kër Massar wute naag Rufisque wute naag Guédiawaye wute naag Pikine donc fu ci ne am ay brigades yoo xam ne loolu mooy seen liggéey soo ba ngoon boo ñëwee ci seen magasin yi day fees dell ay saisi ci ñoo xam ne dañoo jaayee gaz bi lu ëpp wala ceeb bi wala nangam ñu teg leen ay alamaan bu dee produit bi baax na buñ ko fayee ñu doog ko jëlaat bu dee produit bi baaxul nag moom dees ko delloo. jërëjëf xam naa ki da doon laaj mburu lu tax Dakar ak Touba di ko jaay fanweer te Daaru Musti moom ñoom fanweer ak juróom lañ koy jaayee. waaw loolu yaakaar naa tontu naa ko sànq ci différentiel de transport bu fekkente ne daal farine bi Dakar lay jógee tout le temps loolu la am na sax xaj na si loolu sax yeneen saa yi nga gis ci fixation boo xam ne sax da nga dëgg la dana xaw a jaaxal ni da ngay gis fu gën a cher lool foo xam ne sax loolu waaye day fekk mu doon prix boo xam ne dafa yàgg xaj na te ña fa ne doon fa ay boulanger doon fa ay nangam ci seen xeex ba ñuy xeex te jamono bi ñuy tenir conseil régional de la consommation défendre seen droit dem nañu ba ñu may leen loola muy jar